asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc tey ñëwaat nañ comme ni ngeen ñu ko laajee la plupart ci commentaires yi mooy ñu defal leen vidéo expliquer leen nan ngay jaayee say crypto-monnaie def ko franc CFA à travers sa compte Wave wala à travers sa compte Orange Money wala ñu envoyé la ko par virement bancaire. ak crypto-monnaie bu mu mënti doon nga jaay ko ba mu nekk en franc CFA ñu envoyé la xaalis bi par Wave wala ñu envoyé la xaalis par Orange Money noo koy defee ci biir Binance. Voilà, donc boo connecté woo ci sa compte li nga xamante ni mooy Binance li nga war a njëkk a vérifier mooy fan la xaalis bi nekk, ban portefeuille la nekk, parce que Binance dafa bëri ay portefeuille. Donc da ngay dem fi nga xamante ni mooy ci petit bonhomme bii nii nekk ci kaw, mooy lii nii nekk ci kaw ngay dem nga cliquer, donc nga dem fi nga xamante ni mooy portefeuille. Donc Binance dafa bëri ay portefeuille, am na li nga xamante ni mooy portefeuille spot, am portefeuille margin, am portefeuille futur, am bi nga xamante ni mooy portefeuille de financement. Donc portefeuille bu nekk dafa am loo xamante ni moo ko tax a jóg. Donc ñun li nga xamante ni moo ñu intéressé tey mooy dañoo bëgg xool xaalis bi fan la nekk ci portefeuille yooyu ñu envoyé ko fi nga xamante ni mooy portefeuille financement. Donc xaalis bi bu nekkul portefeuille de financement da ngeen koy jëlee ci portefeuille bi mu nekk yóbbu ko portefeuille de financement, parce que portefeuille de financement donc nga mën a jaay sa xaalis ñu envoyé la ko par Orange Money wala ñu envoyé la ko par Wave. Donc ñun suñu xaalis bi fi mu nekk mooy portefeuille spot, donc dañuy dugg fi nga xamante ni mooy portefeuille spot pour mën a envoyer xaalis bi portefeuille de financement. Donc ñu dugg fi nga xamante ni mooy portefeuille spot, mu xaar tuuti mu chargé. Voilà, donc léegi bu chargé ba pare donc da lay andil sa compte li ci nekk lépp la lay andil. Donc ñun fi nga xamante ni moom la ñu war a dem pour transférer xaalis bi jëlee ko portefeuille bu mu mën di nekk yóbbu ko portefeuille de financement mooy fii nii ñu bind transfert. Donc fii ñu bind transfert fa la ñuy dem ñu cliquer transfert. Voilà, boo cliquer transfert daf lay andil beneen page boo xamante ni fa nga mën a jëlee li nga xamante ni mooy sa xaalis envoyé ko si portefeuille bu la neex. Donc ñun xaalis bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a envoyé fii la nekk portefeuille fiat et spot. Mais bu nekkee xaalis bi nga bëgg a envoyé nekkul foofu da ngay cliquer si flèche bi bu ndaw bi ci suuf nga tànn fi nga xamante ni foofu la xaalis bi nekk, nga xool fi nga xamante ni foofu la xaalis bi nekk nga sélectionné ko. Donc ñun lu ñu arrangé mooy ñun suñu xaalis bi fi mu nekk mooy portefeuille fiat et spot. Donc voilà, ñu dugg foofu noonu. Léegi fi ñu ko war a envoyé mooy bii ci suuf fi ñu bind vert nii ci suuf fi nga war a envoyé xaalis bi si portefeuille bi. Donc ñun portefeuille de financement lañ bëgg a envoyé xaalis bi parce que portefeuille de financement rek nga mën a jaayee say crypto-monnaie. Donc ñu envoyé la ko par Orange Money wala par Wave. Donc dañuy sélectionné portefeuille de financement. Voilà, boo sélectionné fi nga war a jëlee xaalis bi ak fi nga war a envoyé xaalis bi li nga xamante ni moo la dese mooy nga jël crypto-monnaie bi nga xamante ni moom nga bëgg a jaay. Crypto-monnaie bi nga bëgg a jaay ngay xool fii. Donc ñun ay USDT lañ bëgg a jaay, dañuy dugg fii nga xamante ni mooy ci flèche bi. Donc ñu jël li nga xamante ni mooy USDT. Gis ngeen USDT fii li lañ bëgg a jaay, xaalis bi nekk si USDT bi lañ bëgg a jaay. Donc ñu sélectionné USDT. boo sélectionné USDT fii ngay ñëw nga bind li nga bëgg a envoyé. Par exemple man su ma bëggoon envoyé 2 USDT damay bind foofu 2, mais maximum bi laa bëgg a envoyé mooy lépp lu nekk ci compte USDT bi dama ko bëgg a envoyé si portefeuille de financement bi. Donc damay bës fi nga xamante ni mooy max bu gis ngeen 353 moo nekk loo xam ne daa disponible. gis ngeen 353 moom laa bëgg a envoyé si portefeuille de financement bi. Donc damay def fi nga xamante ni mooy confirmer, bës confirmer. Voilà, donc boo bësee confirmer rek directement envoyé nañ xaalis bi, jëlee nañ ko portefeuille bi mu nekk yóbbu ko portefeuille de financement. Ñi ngay def ba vérifier ko mooy da ngay dem fii nii colonne bi nga dem fi ñu bind financement nga dugg financement. Voilà, nga xaar mu chargé. Donc boo duggee financement directement nga vérifier da ngay xool ne xaalis bi envoyé nañ ko fii, parce que man sama portefeuille de financement dafa amoon $3.50 yoo xamante ni nekkoon na fi. Donc $3 yooyu bu yeneen $3.50 yokkaatee day doon $7.22. donc léegi $7.22 yi nag moom laa bëgg a jaay def ko franc CFA. Donc envoyé ma xaalis bi par Wave wala par Orange Money. Donc ni nga def ba jaay ko c'est le même principe que boo bëggee jënd ay crypto-monnaie. Boo bëggee jënd ay crypto-monnaie fi ngay dem, boo bëggee jaay say crypto-monnaie foofu ngay dem, c'est le même plateforme. Donc dañuy dem fi nga xamante ni mooy acheter des crypto fii ci kaw. Donc fi ñu duggoon ba ñuy jënd ay crypto-monnaie foofu la ñuy duggaat suñuy jaay suñuy crypto-monnaie mu nekk fii nga xamante ni mooy trading P2P. Donc dañuy cliquer fi nga xamante ni mooy trading P2P. Voilà, bu ñu cliquer dañuy xaar mu chargé. Donc boo cliquer directement daf lay renvoyer ci beneen page boo xamante ni foofu ngay mën a jëndee ay crypto-monnaie wala foofu ngay mën a jaayee say crypto-monnaie muy Binance P2P. Donc muy Binance P2P donc nga mën a def li nga xamante ni moom nga mën a jaayee say crypto-monnaie ñu envoyé la ko par Orange Money wala ñu envoyé la ko par Wave. bañ doon def vidéo expliquer ni ngay jëndee ay crypto-monnaie naa leen defaral lien bi ci kaw wala ci suuf ngeen dem xool ko. Donc fii lañ ñëwoon. Léegi bu ñuy jaay suñu crypto-monnaie aussi fii dañuy ñëwaat. Donc comme niñ ko defee woon si ba ñuy jënd crypto-monnaie dañ koy defaat ci bi ñuy jaay crypto-monnaie. muy li gën a am solo mooy vérification yi. Donc vérification yi bi ci njëkk mooy dañuy xool ba xam ñun ban position lañ nekk. Donc bu ñu
duggee directement ñu gis fii mu verte ñun dañuy xam ne nekkuñu en position pour jaay suñuy crypto-monnaie mais dañoo nekk en position pour jënd ay crypto-monnaie te ñun tey bu ñoo jënd ay crypto-monnaie dañoo bëgg jaay ay crypto-monnaie donc fi ñu war a dugg mooy fii ñu bind vendre fii ñu bind vendre nii fa lañu war a dugg donc boo cliquer fii ñu bind vendre voilà da ngay gis couleur bi day changer donc lii tamit lu am solo la muy ñu xàmmee couleur yi bu ñu duggee gis couleur bi nekk couleur bu verte dañuy xam ne ñun dañoo nekk en position jënd bu ñu duggee gis couleur bi rouge dañuy xam ne ñu ngi en position pour jaay suñuy crypto-monnaie voilà léegi dugg nañ vérifier nañ loolu ba pare dañuy vérifier aussi li ci topp mooy ñu vérifier ban crypto-monnaie lañ bëgg a jaay parce que Binance mën ngaa jaay ay USDT mën ngaa jaay ay bitcoin mën ngaa jaay ay BUSD mën ngaa jaay aussi ay BNB mën ngaa jaay ay Ethereum mën ngaa jaay aussi ay DAI mais ñun bi ñu intéressé mooy ay USDT lañ bëgg a jaay donc dañuy cliquer fi nga xamante ni mooy USDT ñu xaar tuuti mu chargé voilà ñu xaar mu chargé donc bu chargé bañ ñëw dafa lay wan ñëpp ñi nga xamante ne nii day jënd ay USDT maanaam ñëpp ñi nga xamante ne nii mën nañ leen a jaay suñuy crypto-monnaie donc beneen vérification bi nga xamante ni aussi dafa am solo mooy ñu vérifier ban xaalis lañ bëgg ñu envoyé ñu ko ba xam ay francs CFA lañ bëgg wala ay dollars wala ay euro ban xaalis lañ ci bëgg pour ñu envoyé ñu ko mais comme ñun ñu ngi zone francs CFA donc buñ nekkee Sénégal wala Côte d'Ivoire wala Cameroun wala yeneen dëkk yi donc dañuy choisir li nga xamante ni mooy le franc CFA donc franc CFA nag li nga xamante ni moo koy firndeel mooy da ngay ñëw fii nga xool ba xam XOF moo fi nekk wala XAF parce que XOF wala XAF ñoom donc ñooy franc CFA voilà donc boo ñëwee fii nag gisoo fi ñu bind fi XOF wala XAF da ngay cliquer ci flèche bu ndaw bii donc nga xool ba gis fi XOF wala XAF donc nga coché fi nga xamante ni mooy XOF wala XAF mais comme ñun ñu ngi Sénégal ñun XOF la ñuy choisir donc ñu cliquer fi nga xamante ni mooy XOF fii donc boo cliquer XOF da ngay xaar mu chargé voilà donc bu chargé ba pare daf lay andil ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jëndee crypto-monnaie par franc CFA maanaam mën nga leen jaay say crypto-monnaie ñoom ñu envoyé la franc CFA donc ñii ñëpp dañuy accepter en franc CFA donc beneen bi ci topp mooy da ngay vérifier yow ban méthode nga bëgg a jaayee crypto-monnaie ba xam ban lañ la war a envoyé xaalis donc ñun li nga xamante ni comme ñu ngi Sénégal ñun li nga xamante ni moo ñu intéressé mooy Wave wala Orange Money donc dañuy dem fi nga xamante ni mooy choisir un mode de paiement fii ñu dugg daal di choisir Wave wala Orange Money bu ñu neexee aussi ñu choisir Ecobank mooy banque yi ñi nga xam ne am nañ ay compte bancaire bu leen neexee aussi ngeen choisir seen compte bancaire mais comme Sénégal majoritairement li ñu gën a utiliser mooy Orange Money wala Wave donc ñun nañ choisir par Wave donc boo choisir Wave da ngay xaar tuuti mu chargé voilà donc bu chargé ba pare daf lay wan ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jënd ay crypto-monnaie par Wave bu ñu choisir méthode de paiement ba pare li ci des mooy ñu vérifier ñun suñuy crypto-monnaie ñaata lañ ko bëgg a jaayee parce que fii dafa am ay prix différents yoo xamante ni kenn ku nekk ak li nga bëgg a jëndee crypto-monnaie donc kii 666.40 la jëndee kii 666.38 voilà ñii ñëpp gis nga kii 665 kii 665 donc dañuy xool ki nga xamante ni ñun moo ñu gën a arrange nga jaay ko say crypto-monnaie voilà donc beneen bi ci topp mooy bu ñu vérifier fii ba pare dañuy vérifier fii nii muy ñun ki nga xamante ni moo mën a jënd suñuy crypto-monnaie parce que kenn ku ci nekk dafa am ay conditions yoo xam ne da koy teg donc conditions yooyu ngay xool ba xam yow arrangé na la pour nga jaay ko say crypto-monnaie fi gën a am solo mooy nga xool fii limite bii nii lii lu am solo la pour nga vérifier ko parce que boo xoolee limite am moom 20 000 lay commencé jënd crypto-monnaie 20 000 lay commencé jënd crypto-monnaie li muy jënd li ci gën a rëy 750 000 la donc ñun kii arrangé wuñ parce que ñun liñ bëgg a jaay matul 20 000 kii 15 000 lay commencé jënd donc ba 2 millions kii tamit naka noonu kii 50 000 ba 3 millions kii 50 000 ba 1 million 700 gisoo kii 50 000 ba 3 millions kii 50 000 ba 156 000 voilà ñun dañuy xool ki nga xamante ni ñun moo ñu arrangé kii 25 000 lay commencé kii 30 000 voilà ñun ñëpp arrangé wuñ ñun dañuy xool ki nga xamante ni moo ñu arrangé voilà ñu dem ci page 2 bi ñu xaar mu chargé voilà donc page bu chargé ba pare daf lay andil aussi keneen kii 100 000 lay commencé jënd ba 3 millions kii 60 000 kii 5 000 waaw kii arrangé nañu parce que liñ bëgg a jaay mat na 5 000 mais moom 658 lay jëndee crypto-monnaie ñun 658 duñu arrangé donc nañu xoolaat keneen kii 656 lay jëndee moom it 5 000 mais moom it duñu arrangé parce que 656 aussi ñun it duñu arrangé niñ xool keneen 655 voilà 655 645 640 voilà nañu xool page 3 voilà donc ñu xool page 3 léegi page 3 bi aussi bu ñëwee ñu def les mêmes vérifications kii 10 000 lay minimum puis voilà 10 000 aussi puis 5 000 mais 630 621 610 voilà nañu xool koo xamante ni vraiment nañu arrangé ñu jaay ko suñu crypto-monnaie voilà kii 3610 kii 610 606 voilà ñu ñëpp duñu arrangé kon nañ dem ci ki nga xamante ni mooy jëndee crypto-monnaie par 666 je crois nañ dem ci page 2 bi voilà kii 656 kii 658 donc nañ jéem a jaay kii suñu crypto
money ki nga xamante ni moo ko jëndee par 658 moom minimum 5000 lay jënd maximum 1 million. boobu vérifier loolu lépp ba gis ne kii arrangé na la nga xool méthode de paiement yi gis Orange Money ak Wave ñun ñaar yooyu yëpp arrangé nañu aussi da ngay dem fi nga xamante ni mooy vendre USDT mooy fii nii nga dem donc nga cliquer fi ñu bind vendre USDT. voilà boo cliquer fi ñu bind vendre USDT aussi da ngay defar beneen vérification ba xam juum nga ci ba ngay sélectionné wala donc nga xool fii prix bi moom 658 lay jëndee crypto monnaie donc loolu aussi xooloon nañ ko. donc moom limite délai de paiement bi 15 minutes la maanaam dans les 15 minutes war nga ko envoyé crypto monnaie yi moom it dans les 15 minutes war na la envoyé sa xaalis nga ñëw fii xool fii sa solde ñun $7.22 moo nekk duñu solde loo xamante ni mën nañ ko jaay mooy $7.22 bu nekkee da ngaa bëgg a envoyé lépp da ngaa bëgg a jaay lépp da ngay dem fi nga xamante ni mooy tout fi ñu sélectionné nii tout boo bësee directement tout voilà kii tamit lu ñu arrangé parce que moom 5000 le minimum te actuellement $7.22 yi 4756 lay jar donc nañ xool keneen voilà nañ xool koo xamante ni 3000 lay commencé jënd voilà donc kii minimum 3000 la jëndee mais moom 640 lay jëndee donc voilà donc nañ xool nañ essayé ak kii vendre crypto voilà donc kii vérification bi ñu war a njëkk a def mooy vérifier moom prix bi comme ni ñu ko defee woon ci kële donc 640 lay jëndee donc voilà moom délai 30 minutes la donc dans les 30 minutes war na la envoyé xaalis bi yow it war nga koo envoyé ay crypto monnaie donc voilà léegi beneen bi ñu des mooy dañuy vérifier suñu solde aussi $7.22 moo nekk loo xamante ni mën nañu koo jaay bu nekkee lépp nga bëgg a jaay da ngay bës fi ñu bind tout bu nekkee bëggoo jaay lépp da ngay ñëw fii bind li nga bëgg a jaay montant bi nga bëgg a jaay voilà donc mu nekk loo xamante ni tamit lu am solo la donc ñun liñ bëgg a jaay mooy lépp lañ bëgg a jaay donc dañuy sélectionner tout donc boo sélectionner tout daf lay wan fii ñaata nga jot ci xaalis donc man su ma jaayee lépp li lay am 4620 francs CFA mooy nekk loo xamante ni waa ji war na ma koo envoyé donc moom nga xool fii condition yi nga xamante ni da koo teg nee na je suis en Côte d'Ivoire les frais de transfert et de retrait sont à votre charge je n'annule pas d'ordre voilà lisez bien voilà donc nee na actuellement moom condition mooy bu nekkee da nga ko bëgg jaay ay crypto monnaie boo cliquer fi nga xamante ni mooy vente moom nee na du annuler ordre loolu aussi Binance daf siy tenir compte mooy li nga xamante ni nombre d'ordre réalisé mooy lii nii 454 yi si loolu lay jógee donc condition yi nga xamante ni tegal na la ko arrangé na la donc bu la neexee jaay ko say crypto monnaie bu nekkee nag condition yi mu teg yëpp arrangé wu la doo ko jaay li nga xamante ni mooy say crypto monnaie donc boo bësee fii vente directement des crypto monnaie daf lay andi beneen page boo xamante ni fa ngay defee lépp lu jëm ci wàllum jaay ko crypto monnaie boo xasee ba bës fii rek donc li nga xamante ni mooy crypto monnaie yi Binance da koy jël bloqué ko en attendant léegi beneen bi nga xamante ni na ko war a vérifier mooy méthode de paiement bi bu nekkee enregistré woo li nga xamante ni mooy méthode de paiement sa compte naa leen wan après aussi li ngay dugalee say méthode de paiement mais bu nekkee enregistré woo méthode de paiement boo ñëwee ba fii du la génneel lii parce que lii sama Orange Money la donc da ngay cliquer petit flèche bu ndaw bi da ngay def définir un mode de paiement boo bësee fi ñu bind définir un mode de paiement nga xaar tuuti mu chargé voilà donc bu chargé ba ñëw daf lay andil tous les moyens de paiement yi nga xamante ni Binance da koy tenir en compte lépp luy banque lépp luy Orange Money lépp luy Wave fépp foo xamante ni mën nañ la faa fayee te Binance di ko tenir en compte day ñëw fi nga xamante ni mooy fii yow yaay xool bi nga xamante ni arrangé na la nga jël ko donc ñu mën la faa fayee sa xaalis affaire yi daa bari léegi yow da ngay vérifier fii da ngay def sélectionner nga jël bi nga xamante ni moom moo la arrangé sinon da ngay def recherche ci kaw foofu da ngay def foofu recherche nga bind bi nga xamante ni moom moo la arrangé après nga sélectionné ko voilà da ngay tànn fii bi nga xamante ni moo la arrangé voilà bii yëpp ngay tànn yoo xam ne moo la arrangé après nga sélectionné ko sinon kon da ngay def fii recherche nga xool bi nga xamante ni moo la arrangé nga jël ko donc voilà ñun Wave bi lañ bëgg a jël donc Wave wala Orange Money lañ bëgg a jël donc nañ sélectionné bi nga xamante ni mooy Wave voilà donc boo sélectionné Wave daf lay andil fii li nga xamante ni mooy tur bi nga xamante ni moom nga defee sa KYC parce que Binance P2P tant que defoo sa KYC doo fa mën a jënd doo mën a jaay mooy sa vérification d'identité peut-être naa tourné beneen vidéo wan leen ni nga defee sa vérification KYC mooy connaître ton client donc boobu naa def beneen vidéo wan la ni nga koy defee ba mu jàll bu nekkee jàll na donc bu ñëwee dalay andil sa tur bi nga xamante ni moom moo nekk sa carte d'identité donc moom la lay andi fii full name andil la fii ci suuf mu ne la nga dugal numéro bi nga xamante ni moom moo nekk ci Wave donc tur bi nga xamante ni moo nekk sa Wave dafa war a méngoo ak tur bi nga xamante ni moo nekk sa Binance parce que même carte d'identité ngay ubbee Wave même carte d'identité aussi moom nga war a ubbee compte Binance donc voilà léegi bu ñëwee da ngay dugal sa numéro voilà boo dugalee sa numéro après nga def confirmer boo defee confirmer directement voilà daf lay envoyer aussi beneen code d'identification boo xamante ni war nga koo mën a jëlee ci Google Authenticator donc vraiment c'est tellement sérieux Binance donc bu nekkee da ngaa def sa vérification à 2 facteurs directement da ngay dem foofu nga jël mu nekk bi 883 189
voilà boo defee directement da koy valider. donc voilà bu ko valider après nga def li nga xamante ni nga xool fii boo xoolee da ngay gis ne sa Wave mobile money moo nekk nii donc numéro bii moo nekk numéro Wave moo nekk fii nii voilà donc boo xoolee fii ba xam ne lii arrangé na la rek après li ngay def mooy da ngay dugg fi nga xamante ni mooy vendre des USDT donc mu nekk fii nii ñu bind vendre USDT boo cliquer directement voilà boo cliquer directement dafay def fi ordre passé avec succès voilà mu nii ordre passé avec succès léegi day chargé yóbbu la ci beneen page boo xamante ni fa nga war a mën a valider li nga xamante ni mooy transaction voilà day ñëw nga xool donc mu ngi nii li nga war a vérifier waat après mooy sa montant bi nga xam ne waaye war na la ko envoyé muy 4620 nga xool prix bi mu koy jaayee muy 640 quantité bi nga ko war a jaay moo nekk ni 7.22 ensuite ci suuf fii say information personnelle moo fi nekk maanaam sa tur bi nga xamante ni moo nekk ci Wave bi ak sa numéro bi nga xamante ni war na la ko envoyé boo xoolee loolu lépp après da ngay wàcc voilà da ngay wàcc ba fii après yéen ñaar mën ngeen a waxtaan fii mën ngeen a waxtaan fi nga xamante ni mën nga koo bind message ne ko carrément def naa benn ordre maanaam bëgg naa laa jaay samay crypto monnaie nga envoyé ko numéro Wave bi ak tur bi aussi donc moom boo ko envoyé directement donc moom dalay envoyé waat li nga xamante ni dalay envoyé message donc boo bu la envoyé message li nga war a def mooy da ngay xaar nga xool sa Wave nga toog nag di xool sa Wave bu nekkee jot nga li nga xamante ni mooy xaalis bi ba pare boo xool sa Wave gis ne jot nga xaalis bi li nga war a def directement mooy nga bës fi ñu bind paiement reçu fii mais nag dama leen di avertir ne fii bu fi kenn bës tant que jotoo xaalis bi parce que boo bësee directement foofu rek Binance da koy envoyé directement xaalis bi da koy envoyé sa crypto monnaie yi donc bu leen jub mukk ba bës fi ñu bind paiement reçu te jotoo woo leen xaalis bi da ngeen toog di xool seen Wave di xaar seen Wave di xaar seen Wave ba gis li nga xamante ni mooy paiement reçu donc ngeen def li nga xamante ni mooy ngeen doo ko valider donc c'est vraiment très simple da ngeen di bàyyi ba gis li nga xamante ni mooy paiement reçu ngeen doo ko def li nga xamante ni mooy ngeen doo ko bës fi ñu bind paiement reçu bu leen juum mukk ba bës paiement reçu te jotoo ko leen xaalis bi répété naa ko plusieurs fois donc boo leen juumee nag ba bës fi nga xamante ni mooy paiement reçu te jotoo ko leen xaalis bi jàpp leen seen crypto monnaie ñàkk ngeen ko mën ngeen ko bañ a ñàkk parce que Binance après mën ngeen dem fi nga xamante ni mooy faire un appel fii boo bësee fi ñu bind faire un appel da ngeen dem contentieux yéen ñaar donc yow mën ngaa def say capture ne envoyé naa ko xaalis bi après nga wane ay preuve ne waa ji envoyé wul la xaalis bi donc bu la waa ji envoyé wul xaalis bi léegi Binance après moom mooy ñëw intervenir pour récupérer xaalis bi nga xamante ni crypto-monnaie yi nga xamante ni waa ji da nga ko envoyé donc c'est vraiment très simple mais ne faites pas l'erreur parce que loolu mën na jël temps lijjanti boobu noonu donc bu leen juum mukk boo bës fi ñu bind paiement reçu te jotagoo leen li nga xamante ni mooy seen xaalis voilà donc nii lañu jaayee li nga xamante ni mooy crypto-monnaie donc man su ma jotee xaalis bi dinaa leen defal capture ci fin vidéo bi wan leen ne xaalis bi ñëwoon par li nga xamante ni mooy Wave donc c'est vraiment très simple voilà donc merci de nous avoir suivi et bu leen fàtte abonner activer notification yi voilà partager aussi vidéo yi parce que voilà ça nous prend beaucoup de temps pour ñu tourner yenn vidéo yi voilà après li nga xamante ni matul sax une minute waa ji envoyé na ma xaalis bi par Wave moo nekk nii léegi nag man mën naa dellu ci compte Binance bi bés fi nga xamante ni nii mooy paiement reçu pour Binance mën ko envoyé li nga xamante ni nii mooy ay crypto monnaie donc ma leen di avertiraat bu nekkee jot nga xaalis bi demal ci compte Binance bi directement nga bés fi ñu bind paiement reçu sinon mën ngaa dem ba Binance bloqué sa compte. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñu gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto monnaie